saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngalla xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñoo ñaama doy ñooy samay royteef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mi asheytaan arrajim ne cas ca seex sax bismillahi irrahmani irrahim awnuka ya muhin wa bika nastain la hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen balu xàq bu baax te di leen ko baal di leen jéggulu itam te di leen jéggal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu dimbali te defal nu ngërëm ak ndimbalam mbokk yi noo ngi leen di jéggulu bu baax ci weeru tedd wi nu génn di ci baalu xaq mbokki jullit yàlla yépp te di leen ko baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñu ci def yàlla na ko sunu borom gërëm yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko sunu borom ful lépp lu ñu ci def ci ay rëcc ci yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala jéggal tafar ko soppi aw yiw def ko fam ko bindoon di ñaanal sahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu guddalu fanam wéral ay cëram di ko ñaanal jëwriñam ji ko nekkal Daarul Xudoos di sëriñ Ahmadul Muxtaar di ko ñaanal yàlla sun borom mu kattanal ko te wéral ko yéeneen ci Cheikh Moustapha yàlla na ko defee nam ko soobee ak mbooleem ak fàtti Cheikh Mouhamadoul Moustapha yépp di wàcc kër sëñ Darul Hasan sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la sun borom dogal mu uf njaboot gi ñu koy ñaanal yàlla sunu borom mu wannu kii mën a gudd fan ci moom ak mbooleem njabootuk sëriñ Darul Hasan Njaay gi waaye di beral ab nuyoo ak ab ziyaara sëriñ Moustapha Fati ibnu sëriñ Abdourahim di ko ñaanal yàlla ak mbooleem njabootuk sëriñ Abdourahim gi yépp ñaanal leen suñu borom mu katt na leen wéral leen seen yéene ci sëñ Darul Hasan yàlla na ko def na mu ko soobee ak mbooleem koo xam ne sol naw dàllam di doxtal lislaam tax koo jóg waaye itam di siyaare sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu tudde bis bi tey di waa kër Baye Serigne Diaw Mansour di nuyu ab xalifaam Serigne Cheikh Diaw di ko ñaan yàlla sunu borom mu kattanal ko tey àggale yéeneem fa mbokk yi nekkoon ci liggéey bi yàlla na ko àggale ak mbooleem ñam bokkal kër gi yépp waaye ndam jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxoy Serigne Mamor Diaw mi nga xam ne moo ko fi teewal ak mbooleem mbokki taalibe yi ñu àndal nu sant sunu borom bu baax a baax ci jataay bi dolliwaat julliwaat ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam jaajëfat Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba ak mbooleem jëwrinam yi nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom di sant mbokk yi nga xam ne wuy si nan woote bii nga xam ne woote bi lislaam la depuis juróom-ñaari weer yi nga xam ne moom la ñu romb mbokki njabootuk sëñ Abdourahim mbokki njabootuk sëñ Darul Hasan di xalaat ak a nas ak a waxtaan loo xam ne bu ñu àggee ci bis bi jàpp na dañ ci am résultat ba suñ borom dogal tey ñu agsi ci li nga xam ne loolu doon xalaat ak a nas ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin waaye itam mbokk yi ñu fas yéene commencé liggéey bi ngir xataayub waxtu wi kenn ku nekk gis na itam ñu den nag suñu mbokk daara suñu mbokk taalibe di Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan mu war nu defal ab tomb war ñu defal waxtaan woo xam ne jàpp nañ ne bu nu jógee fii kenn ku nekk da nga amaat bind bu yees muy diggante taalibe ak mbokkum taalibeem ab taalibe ban pas-pas la war a am ci ki mu àndal
waaye kii mu àndalit ban taxawaay la war a am jëwriñ ñi dem ban taxawaay la war a am ci ab taalibeem. kon loolu jàpp nañ de bu traité tomb boobu yaakaar nañ ne kenn ku nekk dana amal waneen doxin woo xam ne jàpp nañ ne bu doon raam wala muy dox dañuy wax ne day filli. kon nag Serigne Cheikhouna Ndiaye mi war koo dalal kon bu ko defee Serigne Cheikhouna bisimilah ngir njëkkante ak jataay bi. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant Seex Tuubaa Xaadimu Rasuul ñoo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wér ak mboolem njaboot Seexul Xadim gépp ñaanal ko Cheikh Ahmadul Muxtaar xalif Cheikh Mamadou Moussa al Karim waaye itam di ko ñaanal Serigne Abdoul Qadir mi fi toog jataay bi Serigne Darou Assane ñaanal ko itam jëwriñam Serigne Moustapha moom Cheikh Abdourahim ak mboolem njaboot Serigne Abdourahim gépp ñi ngi nuyu ak ziyaare mboolem mi nga xam ne teew nañu ci jotaay bi di assemblée générale bi nga xam ne fédération Soppe Serigne Abdourahim ñoo koy amal ngir lu gën a dooleel liggéey bi lu gën a jëmmal liggéey bi gën koo jëmale ca kanam ñu ñaan su borom subhanahu wa taala ñu daje ci ak tawfiixi Serigne Darou Assane ginnaaw loolu ñu njëkkante ak waxtu wi ni ko Serigne Cheikhouna waxee léegi ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci sunu mbokk mi di Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane yaakaar naa deesu ko présenté ci gox bi ñu nekk rawatina ci ëttub Cheikh Mahamadou Moustapha bi nga xam ne ci la ñu bokk nekk muy jàmbaar lool ci yoon wi di ci bay waaram thème bu am solo bi nga xam ne nag moom la war a waxtaanee sëñ Cheikhouna junñu na ko moo jëm ci ak bennoo ci ay mbokki jullit waaye ak bennoo rawatina ci ay mbokki taalibe naka lan war a bennalee seen bopp ba li ñuy yóotu ñu mën cee jot ku ne xam na ne ak bennoo suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a digal ndax moo wax ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waxaat feneen wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ithmi wal udwan kon suñu borom subhanahu wa taala moo njëkk a digal ak bennoo ngir ñu mën a atteindre sunu objectif waaye itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit jàngal nañu ko ndax nee nañu al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da ab jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ne ab bâtiment ndax bâtiment bi kat dañoo dajale ay brique yooyu la ko composé mooy lu demee ne fer ciment ak béton ak yi nga xam ne moom lay àndal yépp ba mën a samp dara mu door a taxaw ñu tuddee ko ab bâtiment waaye la tax ñu mën a tudd ab bâtiment mooy jàppalante gën jàppalante ci seen biir buñ jàppalante wut woon loolee du mën a nekk kon bu nu sukkandikoo ci alxuraan suñu borom jàngal nañu ko waaye bu ñu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko bu ñu wàccee itam ba ci sunu sëriñ Cheikhouna Ahmadul Khadim moom itam jàngal nañu ko ndax mi ngi doon ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala naan ko yaa rabbi ja'alil muridina maa fii xisnikal xasini wa shamlaj maa mi ngi ñaan suñu borom mu booleel ko ak njabootam ci buum gu dëgër gi nga xam ne moo di siratul mustaqim waaye mu ne ko nag ma booleel sama njaboot nga rassembler leen ba ñëpp ñu doon benn kon Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñaan na ko suñu borom bu demee ci xasiid ak matlabu shifa yi ma nga fay ñaan moom itam ci mbokki taalibe wala mbokki jullit yi nañ mën a àndee mu ñaan suñu borom naan ko waj'al xulubana ala tawaadudi bila tanasuin wala taqaasudi wala taqaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina salihin muy ñaan suñu borom ne ko sama njaboot kat na nga ma leen booleel bu ñu bañante bu ñu iñaanante bu ñu bañante lépp luy indi ak noono na nga leen ko sorele ba seeni xol mujjee doon lépp doon benn nga xam ne loolu Serigne Touba Xaadimu Rasuul daf ko ñaan ci ay mbindam foo dem fenn fu nekk ma nga fay ñaan suñu borom taalibe yi suñu borom boole leen ñu doon benn kon loolu kon day wane ne kon ak bennoo day lu islam jox solo waaye day loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam bi mu ñëwee dafa wéyal njàngaleem suñu borom moomu ci soññi jullit ñëpp ci ñu bennoo Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñëw itam moom itam feddali loolu bu nu wàccee itam ci ëttub Serigne Darou Assane bi moom itam bokk na ci lim doon ñaan di ko dénk ak njabootam mooy yéen sanam ak njaboot na ngeen boole seen bopp ba mel ne sayu xat bu ñu takkee ñetti buum loolu itam ak ñaanam la te daan dénk ak njabootam it ci ñuy ànd doon benn saa su nekk kon loolu kon day wane na kon ak bennoo lu am solo la ci thème boobu nag lan fas yéene ànd Serigne Ahmadou
moom it ni ma ko waxee léegi kenn du ko présenté ci kër gi ci xam-xamam ci fasaxa ak waxtaan yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy baaxoo def saa su nekk ñi ngay ñaanal suñu borom mu dëpp ko kàttan leeral làmmiñam ubbi ab dënnam ba li nga xam ne am na yéene ci dimbale ñu ci xam-xamam suñu borom may ko ci lu mu ko leerale waaye may ñu itam ay nopp yu ko dégg ak xol yu ko taataan ban mën koo jëfee ci baaxu Serigne Darou Assane kon Serigne Ahmad ñu ngi lay dalal bismillah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. noo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam barakati Cheikhil Khadim. di ziyaare bu baax jawri ñam ji ko nekkal Daarul Xuddoos di Sëriñ Ahmadul Moxtaar di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. di ziyaar bu baax kilifa ak ëtt bi di njabootuk Sëriñ Daaru di Sëriñ Abdul Xaadir di ñaan suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te mott li yéeneem. di ziyaar bu baax a baax itam Sëriñ Moustapha Fati mi jawriñi kër gi ñu ñaan suñ borom li leen mag ñi bàyyi ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét bi barakat Cheikhil Khadim. di ziyaare bu baax mboolem bokki taalibe yi kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam barkeb Sëñ Tuba. di jëkkante ak waxtu yi di yëkkati sunu kàddu muy kàddug fàttalante kàddug laayante biir kàddug soññante mu jëm rek ci liggéey yu mag yi nga xamante ni moom la suñ borom dogal mu nekk ci sunuy loxo muy liggéey yu am solo yoo xamante ni dara bàyyiwunu ci lu dul wut ngërëmal subhanahu wa taala te jaare ko ci njàngalem Sëñ Tuuba. loolu rek mooy sunu yitte. loolu nag doon ab liggéey boo xamante ni daa laaj waxtu wu ci nekk fàttale daa laaj it waxtu wu ci nekk ak soññante ndax sëñ Moussa Ka day wax ni bu dul ko woon ak ñiy woote kenn du wuy si waaye bu dul woon ak ñiy soññe kenn du delsi. moo tax ñi nga xamante ni ñoo bopp nekk ci bopp liggéey yi di def ay effort ngir mën a taxawu mbooloo mi ak lëkkale leen liggéey yu am solo la ñuy taxawee mat na ñu xam ko laaj na itam ñu bàyyi ko xel ba mën leen cee jàppale bu baax a baax. loolu mooy tomb bi ñu bëgg a waxtaane. suñ borom dogal yi itam ñu nekk ci barab yoo xamante ni tawféex ju rëy rëy lanu ci suñ borom defal muy buntu kër yi ñu nekk di wut ngërëmal yàlla te mu wóor na ni nun ñëpp xam nañ li ñuy wut am na ci barab yi ñu koy wutee. kon lu des mooy fedd liwaat sak laxasaay gën a jaaju. nit nag ñaare day def lu mu miin yem ko ak it xëy na dëkk gi ñu dëkk ci barab yi ak jonjoo gi ñuy jonjoog kilifay barab yi tax na mu jeexital ci sunu doxin doo xamante ni ku ci wét da nga yedd sa bopp. moo tax nu war a jéem a xam bu baax a baax jëwriñ yi nu suñu borom booleel ngir di man di soññ suñu bopp waaye xam itam bu baax a baax li nuy wut ba coono yi mu laaj nu àttan koo tegoo ndax nu teg suñ loxo ci li nu tax a jóg lu ci am solo la. moo tax may wax ni
bokk ci yëngu bi yomb na waaye xam li xew a jafe bokk ci yëngu bi nag moom yomb na waaye xam li xew moo jafe ngir noo bëgg a xam li xew mooy faaw nu xam lu nu tax a jóg faaw nu xam liñ koy wute ndax lépp loo xamante ne ni ak bëgg la ca sóob te ak xam-xam lëlu ko coono ba mooy ëpp njariñ la ndax ñàkk xam ngaa tax weñ dee ci soow waaye xaru reyu ko bëgg soow ko rey bu xamoon dara dana jariñu ca soow ma ba pare doxi soxlaam waaye ñàkk gaa xam nag moo tax bakkanam des ci moo tax nu war a góor-góorlu bu baax a baax ndax nun chance bi nu am mooy mag ñi nu yàlla jox làmbutuwuñ teg nañ seen loxo fañ ko war a teg xam nañ xàmmee nañ te laa biir nañ liñ doon wut itam wóor na leen ñoom téye nañ ko te yéene nañ ko njaboot gi loolu taxoon sëñ Moussa wax ni war ngeen a sant yàlla te loolu sun maam yi ak sun baay yi la ko doon wax war ngeen a sant yàlla ni leen li tax ngeen war a sant yàlla mooy boole naa leen ak ñoo xam ne lu ngeen jëf lu mu tuuti tuuti ñu nangu jëf ji lu ngeen jëf lu mu tuuti tuuti ñu nangu jëf ji kon loolu ak cant la bu baax a baax a baax a baax jataay bii nag jataay la bu am solo boo xamante ni ku xam mag ñi ak seeni relation ak seeni diggante dooni lii lu mu doon dooni lu tax ndax seenu jaxasoo ba doon benn ci lépp muy ak kon modèle lañ ñoom ci aw àndin boo xamante ni buñ ko wàccee ci suuf ñun danañ ko mën a jariñoo modèle lañu itam ci yoon wi yoo xamante ni buñ toppee seeni jéego danañ mel ni Sëñ Tuubaa bëgg nu mel ndax ci loolu lañ leen toqi ci lañ leen tàggat ndax jataay boo xamante ni njabootuk Sëñ Abdourahim ak njabootuk Baye Sëñ Jaw loolu ku xam démb doo laajte li ñuy def lu mu doon ak lu ko waral waaye ku xam diggante Sëñ Mansour it ak Sëñ Daarul Xasan nga xam ni mag ñi fañ waroon a teg seen tànk teg nañ ko fa waaye ku xam mag ñooñu itam da nga xam ni la leen suñ borom dénkoon téye woon nañ ko loola nag wërta agsi ba ci noonu ñuy nattable ma nga fa ak nekku fa ma nga fa wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard li jariñ nit ñi fii ci kaw suuf la yàlla soxlawu ko ëllëg fii la ko soxla moo tax kenn du ko yóbbaale mag ñi lañ amee woon ca liggéey ba yóbbu nañ ko waaye ngir ñu gën a dëgëral sunu yaakaar gën a rafetal sunu njort gën a fekk di liwaat sunu laxasaay daa war a tax sunuy jataay ñu ciy waxtaane sunu mag ñooñ yi ñu yàlla jox ak seen taxawaay yu rafet ya ngir soññu kooko soññe ko sunu bopp loolu rekk la jataay bi di jariñ ndax kii nu fekk si muy Sëñ Abdourahim mi jaboote njaboot gi ba tax ñoom ñu xalaat kenn la ci yoon wi te daana waxal boppam nit paaka ñaari boor la danaa fay ci Cheikh Ibra danaa fay ci Sëñ Daaru loolu du bëgg lu neex nit ña moo taxoon ma di ko wax waaye dafa ne bu dee njabootuk Baye Sëñ Jaw am na ci loo xam ne man maa ko dund sama waajur suñ mun jaay ngeeraan bi mu nekkee ci wéradi nga xam ne ci la suñ borom dogale mu wuy ji boroomam dama woo ma ñëw sëgg mun ma xoolal ma ñii ba xam lu ñuy wax te boobu maag moom doo nga toog ci jataay ma ne ko ñan mu ni ma sëñ Bay Fallou ñoom ñi di wax rek xoolal ma ba xam lu ñuy wax ca laa xamee ni kii moom mbiram àgg na ma ni ko gisuma leen de mun ma ñu ngi nii di wax rek xam lu ñuy wax noonu bi ci des dañoo xëy jox ko ndekki mun leen ndekki naa ba pare jigéen ñu woo ma ni ma ndax danga ko jox dara ma ni ko déedéet
ñu ne dañ ko jox ndékki li mu ne ndékki naa man leen bàyyi leen ma xool ko laaj ko ni ko da ngaa ndékkiwul fekk jamono yooyu la bàyyi sëñ Jaw di door a nelaw mu ni ma ndékki naa ma ni ko foo ndékkee mu ni ma moom yëfi sëñ Jaw yi ni gàññi nii nga naan ndékki yëfi sëñ Jaw yaa ngi nii ni gàññ gàññaar te nga xamee ni ñooñu lañ doon wut téye nañ kon nun noo war a góorgóorlu ndax yàlla nag gën a baax ci démb yàlla gën a baax ci démb kon tomb bi tomb murit la kan mooy ab murit mooy kuy wut ngërëmal yàlla idil muridu la yuridu abada ghayru ridar rahmani haythu xasada ab murit mooy koo xamante ni dara yitteelu ko ngërëmal yàlla dong lay wut bu ñu sukkandikoo ci mbindum Sëñ Tuubaa loolu mooy ak murit saa yoo bëggee la neen lu bokkut ak loola tuddeel sa bopp na neen waaye doo muridullaahi moom ab sëriñ mooy kan mooy ki nga xam ne daa xam luy maye ngërëmal yàlla te man caa yóbboo mu ni ñëw leen nu dem idil murabbi laa yuridu fil murid siwal wusulu naajiyan minal marid ab sëriñ mooy koo xam ne xam na foo ñuy jaar ba am ngërëmal yàlla xam na yoon wa xam na pakkee mu ni ñëwal ñu dem kooku mooy ab sëriñ kon ñu ni ak murid mooy da ngay bëgg lu bari namm fu sori mooy sunu yitte ëllëg la ngërëmal yàlla la ñuy wut waaye nag Sëñ Tuubaa teeloon na laa yéeni ngërëm lii ma am man bi ñu di ko jàmbat xaw na maa dee door cee jot nabbahtukum ala kaddin bada lii xablaan ara riddan mu abada kon war ngaa teel a xam ni kat dekate man li may wut ab noflaay du ko maye moo tax ñu ni day bëgg lu bari ab murit day bëgg lu bari namm fu sori jaayante te doo xàcc dige te doo wor doonus gor ba pare nangu doonub jàmm bu ko defee nga di ko niru nirulu di ko waxe di ko jëfe loo dégg baax na loo gis baax na loolu mooy tax nga àgg ci àgguwaay ba foofu la mag ñi jaaroon kon ñu gis ni bu fekkente ni sukkandiku nañ ci loolu yi sëñ bi wax moo tax mun la kon yow taalibe bi wa kun la das cheikhi ka mayitin wudia bayna yadday xaasilin tantafia yow mel ni ab néew rek ab néew taamuwut ndox muñ koy sange ak ku koy sang taamuwut gan wet lañ koy wëlbati jëme ak nuñ koy tërale déedéet sangkat bi itam yitteem mooy mi ngeeg njàmpeem mi ngeeg saabu mi ngeeg ndoxam mooy na set kon mooy sëñ bi kon ak taalibe mooy sopp ak wóolu ak yaakaar sopp wóolu yaakaar loolu rek mooy ak taalibe su cofeel gi amut kóolu téef gi mënta am yaakaar ji moom waxalewuma ko kon sopp day am wóolu am yaakaar am mooy tax coono bi ngay daj ci liggéey bi doo ko yëg loolu mooy sunu melokaan bu ko defee nag ñu xam ni sëriñ bi moom ab sàmm la ab sàmm nag du noppul waxtu wu ci nekk mi ngi ci biir jur gi yaa ngi dégg muy xàjji léeg-léeg mu walis léeg-léeg mu sànni yat wi léeg-léeg mu daw ba kar jur gi taxaw ci seen kanam mooy loolu mooy waru garam ab sàmm nag ñaari raar lañ koy bindal ñaari raar yooyee gu ca manqué am na leneen lu war ci moom lu dul ab neexal ab sàmm dañ na ko bu réerut róorut boo ñëwee ñu fay la bu réerut róorut mooy ñaari raay sëriñ bi loolu moo tax sëriñ Soxay bu Mbàkke daan ni wax ni adduna daa mel ni marax ñu taal ab làmp guddi
bu gunóor yi amee boo taalee làmp gunóor yi dañuy daw wut si ko. nee na bu ko defee sëriñ bi la ñuy jox mbalan ni ko ëppal benn gunóor bu mu daanu ci taal bi kooku am na liggéey ndax ëpp rekk lay def waaye sëñ son bi da caa teg lu am solo nag dañuy waaye nag gunóor bu ci dëgër bopp ba daanu ci taal bi sa bopp nga koy def. sëriñ bi moom du noppalu andi leen nàngam kaay leen barab sàngam dem leen defi nàngam def leen nàngam ak nàngam wuti leen barab sàngam yooyu yëpp mooy upp gi muy upp ndax bañ gunóor yi daanu ci biir taal mi. ku defee ni seen bopp lañ fi nekkal nag ba nga topp sa bakkan ba lu ñu wax nga ni loolu jëru ko da koo xamewut noonu ak nàngam ak nàngam ba ni sa wax ci biir taal bi sa bopp nga koy def loolu moo mat a bàyyi xel. bu ko defee nag sëriñ bi yitteem mooy li nu suñ borom digal mu nan lay fexe bañ jëfe ko. li nu suñ borom digal nag bennoo da cee bokk. bennoo kenn ko digle kenn muy subhanahu wa taala. ku jàpp ni fi mu doon nii julli ak aj màkk ak yooyu farata la soo ko defut doo am bàkkaar ba pare jàpp ni teqali ko boo ko defut garawut da nga àggugut fa muy garawee waaye boo fa àggee na nga xam ne li nga defu garaw na. ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ni fa aqimu salaata wa aatu zakata wa atasimu billah kenn ko wax. julli leen joxe leen asaka boole leen seen bopp kenn dong ko wax muy ki ko sañ wax muy borom bi te joxe na ndigal va zakir joo gis ci alquran la muy fàttali mooy ndigal yi suñ borom yi mooy wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yaabudun bennoo ci ponki jaamu yàlla yi la bokk. benn ponk la ci ponki jaamu yàlla yi ku ko bàyyi na la wóor ni la suñ borom digal ci wet googa moom booy na. mu indiwaat beneen aaya wa'tasimu ndigal la waaw gi waaw am wa'tasimu bi hablillahi boo nee tekk day mel ni daa am ñu ci bëgg a génn seen bopp suñ borom ni jami'an yéen ñëpp laa wax bàyyiwuma kenn du ñuy war a jiitu ñi ñu war a toppe nun ñëpp war a àndandoo ci wenn say. mu mel ni kon ku mer wala ñu def lu loolu neexut da ngaa war a génn suñ borom teg ca wala tafarraqu bu leen tàggali ko. buñ doon xeex it danoo war a xeex ba pare àndaat jogante joxante loxo ànd parce que xeex bi dara waru ko waral lu dul wër dëgg bu ñu xasee dëgg nag ku ne mën naa tàpp sa morom joxante loxo mais boo ñëwee ci réunion ba tiim ñuy réunion da nga naan ñii ànduñu fekk dëgg la ñuy wër waaw bu la fa point final ba fekkee ngay xam ni ñii seen xol yi dara newu ci ànd rek ci nekk. kon ànd farata la yoo xam ne suñ borom a ko digle suñ borom nag teg ci ni wala tafarraqu wala takunu kallazina farraqu waxtalafu mooy dañoo tàggale seen bopp ba pare juyeetle seeni xalaat ba mënatuñoo ànd min ba'di ma jaa'ahumul bayyina ginnaaw boo xam ne leer na leen lañ ñi ne lii mooy bëgg suñ borom ci ñoom lu ca suñ borom teg fa lahum adabun azim yàlla ni maa ngi leen di xaar ak mbugal mu tar moom laa leen di xaare kon lu dul ànd ko gën ci ñun te bokk yi li nu bëgg beru am ko yombut li nu bëgg a mucc itam beru mucc ca yombut moo tax boo demee ca xoqa fukk yi ca Sëñ Tuubaa di lim te ni la mënta ñàkk ci kuy wut yàlla lii da caa ne wa rufqatun wa huwa irwanun lahum himamun ma al wafai bi sidqi fil uxuwaat da ngay xool ñi nga bokkal pas-pas nga bokkal bëgg-bëgg ngeen takkatoo doon wenn say ci la dem bay gën a gaawe ci lay gën a rafete ci lay gën a muxtaare bu ma ko doon misaal rek fi mu toll nii bu ñu la joxoon menn xar ni la yóbbu ko sa kër ki ci des ñu jox ko fukki xar wala ñaar fukki xar ak juróom ni la yóbbul borom ñaar fukki xar ak juróom yi moo lay jëkk àgg moo lay gën a noppalu yow da nga tase kon la lu rey xar mi wala li ngay def jëru ko wala bul gaañ sa bopp ndax benn bi nga bëgg a yóbbu moo tax loolu moo nekk ci sirru booloo kon ngir ñu mën a booloo faaw ñu soppante faaw ñu wóolante faaw ñu dimbalante mënta ñàkk soppante wóolante dimbalante loolu la sunu borom sant jaare ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nas bi ñëw ci alxuraan leer naññe xadiis ñëw jàngale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dama bëgg ngeen mel ni jënn jëmm
lu laal benn cër yépp a ko yëgandoo te pourtant cër yi bokkuñu ay fonction moo tax nga xam ne nit ñi bu ñu tàggalikoo bakkan a leen tàggale waaye wuute ay gis-gis ak wuute ay déggin loolu waruñoo tàggale moo tax sëñ Cheikh Mbacke doon wax ni inna ixtilaafal aara wal afham laysa bi muqtaribin fil xayaat nee na wuute ay déggin ak wuute ay gis-gis nee na loolu du gan ci àdduna waaye nee na tàqalikoo gii ma gis ci nit ñi moom bakkan rek ko waral bakkan rek nu tàggale loolu nag nun noo ci war a def ab liggéey bu rëy ci ni kenn ku ci nekk mën naa bañ a yàqal moroomam dara te du tee ànd bi am kuréel yépp mënees na leen a nas mu doon benn nas bu am njariñ bu efficace te kenn du ca yàqal sa moroom dara ndax ci aw yoon lañ koy teg ndax daayira ci boppam commission yi dafa mel ni piñob welo li fekk ngay pitaale muy dem xamal ni commission yépp a ngi dox waaye bu amee benn commission bu doxut boo pitaalee du dem mooy pion yooyu yi nekk ci welo bi fi mu ne bu ca benn lemoo mbala mu dëng boo pitaalee da nga yëg ni am na lu sikk ci yëf yi moo tax yonent bi ni woon ma ngeen mel ni jënn jëmm am na loxo am na bopp am nay tànk am na biir am na bët am na nopp lenn lu ci ne am na lu mu tudd waaye boo bëggee matale rek nel jëmmi diwa nga ne su ca kenn bëggee beddiku nag bëgg ñu beral ko aw turam woo xam ne day tax ñu xam ni moom la ñuy wax jafe-jafe ngi bëgg am ndax boo baabaa bëgg àdduna ak topp bakkan mi ngi bëgg am te du am njariñ ànd boobu yi ñu ànd yonent bi misaale ko ci aw yaram mooy ku soxla mbooloo mi ñooy ànd xool li nga soxla nuñ ko faje ndax loolu la nu boolee yàlla ni mu bindee li mu séddalee kenn ku ci nekk daa am lu mu la jox loo xam ne suñu àndee lépp day mat rafet waaye bu ñu beroo da nga bëgg dara te doo ci jot yooyu wax ni loxo ak efficacité bi mu am ci yaram loxo li mu man ci yaram di ko def bu gisoon boppam ba ni damay beru fa mu jëm du fa tekki dara te fii mu jóge ab liggéey la fi bàyyi waaye fa mu jëm du fi dara moo tax wala fi doon wax ni saakub ciment bu nawee boppam ba ni du ma ànd ak brouettub suuf dana yéex a man lañ koy doyee mooy ànd lañu war a def loolu moo tax sunu kilifa yi taxaw tem ci nas boo xamante ni dana nu boole nun ñëpp yonent bi joxaat ci maneen misaal ne dama bëgg ngeen mel ni miir yasuddu ba'duhu ba'da ku ne xam na ni mbooloo mi seeni capacité bokkul ñii xam-xam la leen yàlla dénk ñii wërsëgu àdduna la leen yàlla dénk ñii am xel la leen yàlla dénk ñii dooley saayir la leen yàlla dénk ñii la leen suñu borom dénk mooy ci personnalité la leen suñu borom jox waaye sax joxu leen ay déeg yooyu waaye saa yu ñëwee ci mbooloo ma ñëpp seen danañ firiwaat danañ xeemeemaat mbooloo ndax diw mii ci bokk loolu la ñuy boolee mu doon ab daayira wala mu doon ab fédération wala nangam loolu li tax yonent bi joxe ci miir mooy miir daa bari yu ko composé waaye ngir nu tudd bennoo gi moo tax mu tudd miir ndax mool a nga ci biir mool daa am ñu mu composé ciment nga ca xeera nga ca ndox nga ca kees nga ko doon mool ci la peel ba ko doon tibb di ko def ca la maçon bi koy tàpp ci la yooyu yëpp mel na ku ci bëgg am aw tur nag woo xam ne dañ la koy beral ngir nga siiw yaa ngi indi jafe-jafe soo gisee sunu daayira yi léeg-léeg ñuy am jafe-jafe ci ànd mooy ñenn ñi dañoo jàpp ni sun basang yi moom ñu néew doole rek ci war a toog ñoom ñi nga xam ne suñu borom da leen a mane gan seen loxo man seen gannaaw jombale nañ seen bopp toog ci gaaw ko basang gi jàpp nañ ñu waruñoo teew réunion waruñoo bindu ci mbooloo mi te yàlla bi muy wax yéen ñëpp laa wax te am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni waruñoo ñëw ndax lan mooy mën naa saa bopp su ma soxlaa sëñ bi ci buntu gannaaw ba lay jaar jox ko li ma koy jox dem mais mbooloo bi dañuy tardel nit waxtu wu ci nekk réunion te xamuñu ni réunion bi daara la dañ fiy jànge dañ fiy yare dañ fiy yéege nit ndax toog ki ma toog ci basan gi danaa ci gis ci sama bët dawtal koo xam ne wóor na ma ni moo ma gën a yar ma jéem ko roy ca toogaay ba danaa fi gis koo xam ne wóor na ma ni diw mi moo ma gën a ragal yàlla danaa fi gis koo xamante wóor na ma ni bu dee ci ab juddu rek
moom du sama morom buñ tase woon mu man maa yónni ma soxla ndox moom mu tànk ndox fekk ma fi ma ne jox ma naan ma joxaat ko pot bi mu dellu te wóor ma ni buñ tase woon ci kaw mbedd rek ñemewuma ko yónni. yooyu xeeti tarbiya la waxtaane gi ñuy waxtaanee sunu diine buñ fi dajee njàng la ndax am na ñoo xam ne bi ñu waree jàng jànguñu jàng raw na leen am na lu ñuy dabaatal seen diine yoo xam ne ci daayira yi lañ koy dabaatal yooyu yu mat a bàyyi xel la nga gis ni kon laaj na sensibiliser nit ñi soññi leen ubbi seen bopp yi ci ni dërëm boo def ci biir mbooloo moo gën 1 million boo xam da ngaa wëri ca buntu gannaaw ba jox ko sëñ bi ñëw toogaat ci biir mbooloo jaarale woon ko ci biir mbooloo mi moo gën fopp ci yow fopp ndax benn dana mucc ci ngistal mucc na ci ndax daayira bi ñoo joxe nangam rek la ñuy wax yow doo ca feeñ waaye yàlla mi taxoon ngay joxe moom xam na ko yow xam nga li nga joxe. dafa am menn mbokk moo xam dafa bind kaamil bu alxuraan ba kaamil ba jeex mu bind ca turam ñëw jox ko sëñ Tuubaa sëñ bi ak ni mu bëggee alxuraan sëñ bi ubbi ko di ubbi di jàng ba yem ci tur wi ni ko lii nag kooku ni ko maa ko ci def sëñ Tuubaa ni ko analoo ci jublu mu ni ko damaa bëgg ku dajeek moom bu ëllëgee xam ni kaamil bi maa ko bind sëñ Tuubaa ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu joxar bi waat laaj ko ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw ba ci ñetteelu yoon ba sëñ Tuubaa ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu ni ko du yàlla xam na ko mu ni ko waaw mu ni ko ñaari xam-xam yooyu bu la doyut dara matu cee dolli xam gi ma xam ni maa ko bind ak xam gi su borom xam ni maa ko bind ñaari xam-xam yooyu bu la doyut dara matu cee wén kon dangay gis ni jëf te yàlla tax mooy tax ñu créer nu mbooloo mi ngir bañ jëf ju yàqu parce que jëf daa bari yu koy yàq yoo xam ne nit mën na ko bañee bàyyi xel te yooyu amu ci mbooloo dimbalante itam ci mbooloo la gënee léeg-léeg nga gis ñu ni diw du ñu tudd suuf sax dañ leen ci mbooloo mi daa am ko soxla nangam daa am ko tam soxla nangam mën naa am kooku fi mu ne nii mënoon na laa fekk sa kër nga fajal ko soxla sa waaye bu ëllëgee bu subaa ba la rombee te nuyuwu la nga yàq jëf ja da nga naan ñu ñàkk jom barki dem la ma fekk sama kër ba defal ko nangam tey mi ngi nii faalewu ma jëf ja yàqu na ñàkk ko sa xaalis bu dee ci biir mbooloo mi nag mën na laa romb du la faale waaye doo ko yëg sax parce que xamoo woon ni moom ngay jox te yooyu ci biir liggéey bi lañ ko nase moo tax faw ñu bàyyi ko xel su ko defee nag yii tax mbooloo mi mën a ñoŋ ànd bi mën a rafet nu man di dox doxinu maase ba kër yi ñu bokk nu man koo jëmmal loolu kilifa yi ñoonu ciy dimbali kilifa yi njaboot gi nga xam ne ñoo yore baatub ndigal li di ko joxe ndax dafa am loo xam ne day tas mbooloo mooy kër gi taxawal na daayira ay cellule taxawal na fédération sub taali bi jógee waatee fële dikk fekk la ci saag ni la barab sàng danoo bëgg a taxawal mbooloo laajal ba xam ndax mbooloo am na fa wala amu fa bu fa mbooloo amee nga digal leen ñu dem soyi ca mbooloo ma fa nekk suñ ko deful mbooloo yi benn du dem te ndigali secret yooyu day yàq mbooloo ndigali secret damay fekk sëñ bi rek ci biiru saalam ne ko noonu de barab sàngam danoo bëgg mu ni man ngeen ko bu ko defee na jàpp ni mbooloo la moo xam ne ca mbooloo mu mag ma lañ amee lu leen naqari bëgg a beru wala kenn fa am lu ko naqari bëgg a beru tax mu topp gaa yi propagande guddi dañoo war a def fi ab cellule ndax nangam ak nangam gaa yi dañuy font bu ñu defee nii def nangam bu ko defee ñooñu dagge ca mbooloo ma sosaat ma neen bu ëllëgee mooma it dañuy daggaat ma neen sosaat ma neen mooy dañ fii nett duñ mën dara dañ fii nett duñ mën dara moo tax ma ne kilifa yi faw ñu bàyyi ndigali secret yi lu ñuy wax nañ ko wax ci dawla ba ñëpp dégg bu ñu génnee nañ yëkkati seen kàddu wax ni lii laa santaan ku ca jaar xam ni yaa nga ci ndigalul sëñ bi ku ca jaarul xam ni laneen nga ne waaye nekk ko ci ndigalul sëñ waaye mbooloo mu ñëw ni la dañoo bëgg a taxawalu daayira laajteel ba xam fa mu jógee ndax daayira nga fa ne nga leen dem leen soyi ci daayira boobu wala ñu dem ci kilifa daayira ba sodaat beneen cellule sas ko ci bopp waaye da ngay dégg ñu ne ñun kat am nañ ndigal demoon nañ ci sëñ bi wax nañu nàngam léegi gars yi bu ñu leen tegee dañ koy teggi wala lay booy loolu day am bu ko defee nag nun noo bokk xalaat noo bokk yéene léegi li tax mënuñoo réaliser li ñu bëgg a def noo bokk xalaat muy nun ñëpp suñu xalaat mooy kër gi lan bëgg a jëmmal ngir doon benn suñu yéene mooy tabax kër gi ba mu yëkkatiku ca kaw ba ñëpp di ko seen te mënuñu ko réaliser lu tax
te man baa ngi fi man baa ngi fi mooy daa am ñu waxut dëgg ci suñu biir te loolu itam faaw kilifa gi bàyyiwaale ko xel. sëñ Mbàkke Soxna Lo da daan wax ni ki la jox boppam jox la ay doomam di la jox alalam di la liggéeyal néew na mu wéet ak yow ci barab wax la dara te gëmoo ko waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg waaw léeg-léeg fi mu ne nit ñëw sab saa jox la xalaat boo xam ne boo ko toppee mbooloo ma tas wala boo ko toppee sab der dana yàqu te day wax bay jooy nag nga jàpp ni dëgg la te fekk lépp ay fen dara du ci dëgg yooyu baaxut ci mbooloo yooyu dañ ko war a moytu ni ko bu baax a baax gis ni itam ni daayira dafay lëkkale ngir ñu mën a maase ci aw doxin moo tax ñuy xottilu ay tëni bëgg a maase ci aw doxin moo tax ñuy topp bi ay sas waaye ku man lu ëpp sasoo nag lu yunfiqa su si'atin min si'atihi ku man lu ëpp sasoo buntu jaayante day ubbeeku waaye bëgg a tolloolee moo tax waaye ku ne xam na ni man yi tolloonte te daayira jaayante moo ko yor cotisation yoru ko cotisation du ñu harmoniser la rek ndax bëgg doxin wi tolloo waaye jaayante moo ko yor daayira sëñ bi daa si it am yitte li ma man naa ko def sama bopp laa ko defal ndax sëñ Cheikh Mbacke daan wax ni ki gën a ñàkk jom ci nit ñi mooy koo xam ne soo waxee mu ni li ma man dong lay def nee na lam man sax du ca àgg man du ca àgg waaw moo tax faw buntu jaayante di am ci kii loolu faw ñu bàyyi ko xel bu ko defee nag ab taalibe mënta ñàkk doon ñett ci kër sëriñam loolu taalib bu ne na ko bàyyi xel ab taalib bi daa war a doon pàkk du tuxu pàkk boo xamoon ci barab ba léegi pàkk baa nga fa pàkk du tuxu mukk ci àdduna kër yi ñu jaayante woon àdduna ak àllaaxira lañ fa jaayante ka nga jaayante loon dem na yomal xiyaam di la fa nekk yow demagoo léegi nga dagg kóllëre ga dem jébbalu ji fa nen mooy danga tuxu kon la nga waxoon du dëgg la nga ko ne woon jaayante nag yow àdduna ak àllaaxira waroon ngaa sóoraale ni dana la jiitu baa nga jiitu te bàyyi na fa njaboot fet di lil kóllëre gi nga fasante woon ak moom yàlla ma taxoon nga jóg tegoo ko woon bët te ma nga fa Sëñ Tuubaa ma la taxoon a jóg ma nga fa kon kay sa bakkan ngay topp mooy da ngay wuti fu gën a xëmb wala fu gën a yëngu wala fuñ la tegee dara foo xamante ne danañ la fa def nga doon dara moo tax nga tux waaye pàkk du tux pàkk du tux ab taalibe bi war naa doon ron ci biir këram kër ga nga jébbul war nga faa doon ko ron mooy fu way seen na xam ne yow mii taalibe bi barab sàngam nga sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi daan wax ni jafalub xatax bu ñuy nattable daa jàpp nag jàpput daa desay jàpp ab taalibe bi moom bu ñuy nattable ci kër gi la bokk ak bokku ci bokk ga des na bokk ga des na bi ci des mu ni ab taalibe bi daa war a doon guy jikkoy guy la war a yor ca kër gam dëkk guy daa bari njariñ ker gi mënees na caa toog xob yi mën na laaloo doom yi mën na ca fay mën naa faj boo xàncee ami buum loolu guy la taalibe bi daa war a am njariñ ca kër gam ne li yées ci ab taalibe bi mooy saa yu ndigal ne xott bu ñu tuddee saw tur ñu ni jëru ko matu ko bàyyi loolu moo yées ci ab taalibe bi taalibe bi daa war a am njariñ bu baax a baax sëñ Mbàkke Soxna daa wax ne ab taalibe bi day yaakaar sëriñam yaakaar ko day yaakaar sëriñam yaakaar ko daa am wet gu sëñ bi mane am taalibe bi wet gu mane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi mu àndaloon yépp ko ëppoon wërsëg dépasse une semaine mosu ko mën a am te mooy xayru xalqillah fam ma ne kenn ci ñoom mëne wuuf moo tax lu war a góorgóorlu ci suñu kuréel yi gën koo nasaat te gën cee feeñal suñu yéene te xam ne yàlla dong la niwut bunt yi ñu xàllal nag ci lañu mën a jaar ba dem ndax contexte yi moo wute bu jëkk da ngay laxasaa yu dem ca daara ja di tarbiyoo waaw walla ñu orienté la jëme la fan loolu dund gi mayeetu ko espace bi mayeetu ko ci daayira yi rek lañ mën a jaare ngir liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi liggéeyal yàlla ci sunu biir ci
ñu nu àndal ndax social dañ koy soxla muy dimbalante gi ñu war a dimbalante ci suñu biir nga xam dañ cee war a noppal sëñ dama ni buñ formé daayira bi ba daayira bi du dox léegi ñuy weesu daayira bi di dem ci sëñ bi di ko wax ay yitte mooy daayira bi existe wul amul njariñ ndax daa war a wóotu sëñ bi ci loo xamante ni daa waroon a wàcc ci terrain bi war koo def ñun ñëpp buñ àndee war ko caa wóotu muy ku mënul dara ci ngénteem ku mënul dara ci saraxam ku wopp te mënta faju yooyu yëpp waratul àgg ci sëñ bi te mën nañ ko waaye saytaane ya'idukumul faqr saytaane da leen di dig rek ak ñàkk loo yëkkati mun la loolu ëpp na wàññi ko boo ko joxee ci diw dong la koy jox yu nag yooyu mooy yenu tardeel te wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifu joxe nag daa buntu wutin la waaye ab ragal du ko song joxe buntu wutin la waaye ab ragal du ko song déedéet moo tax daayira yi ñi la ci gën a man fi mu doon ni daayira boo dem daanaka ñeenti nit juróom ñooy ñayee xare ya bu sas yu naree mot manqué ñooy làmb seen poste bu gaa yi joxewul dara ñooy jël seen xaalis teg ca dañu wóor ni seen bopp lañ koy defal ña ca des naxuñu kenn seen bopp dong la ñuy nax waaye daayira moom buntub jëfukaay lu baax la loo xam ne du yàqu te dara ëpp ko sécurité sëñ Issa Diène daa togg ndab sëñ Tuubaa ni ko toggal ma ndab mu togg ndab lu baax andi ko bi mu indee sëñ bi ni ko fobal yóbbu ca donga ya mu fob yóbbu ñu lekk nee na ma jàpp ne dama cee toggaale loo xam ne da ko néew ne sëñ Tuubaa ni ko def lu baax laa leen di jàngal togg nga sab ceeb ànd ak sa bokki taalibe bi lekk ko yàlla fay la ci mooy jëf lu baax jëfe ko ci fi nga ko war a jëfe itam li muy indi mooy nun ñëpp dañuy amub yoon sëñ Issa daa jógee ca dëkk ba indi àddiyaam romb sëñ Mat Jaw Faxa ci pénc mi ay xarit lañ mu jaar fa ni ko dama bëgg nga gunge ci sëñ bi dama yóbbu sama àddiya bi mu jamee joxe àddiyaam ba pare sëñ Tuubaa ni ko Issa àddiya ji de yool boo ci am Ahmadu Jaw Faxa mi am na ci bu ñu toll waaw waaye da wax astaghfirullah sëñ Ahmadu Jaw Faxa moo doon indi àddiya ja romb sëñ Issa ca pénc mi ni ko kaay gunge ma sëñ Ahmadu Jaw Faxa doon ko mën a wax ak sëñ Tuubaa daan ni ko kon de Issa dana ma gënu demin ndax man ba may ruuj gisuma ko ba may wutu jiwu gisuma ko maag tool ya ba tool ya pare ma not gerte ga jël xaalis ba di ko indi romb ko ci penc mi yem ceeg moom aw defin mu ni ko képp ku def lu baax ku ca bëgg am nga ci yool bu toll ni ka ko def te yàqul ci sab yool dara loolu daayira yi ñaata la ci daayira yi di kere màggalu sëñ Daaru gi ni muy mel fii kenn ci ñun mënu ko te suñ yéene ñun ñëpp moo doon màggal gi mel ni mu war a mel te kenn du ko yëg loolu ànd rek ko mën def kër gi nii mu mel bu ma sañoon kër Sëñ Tuubaa yëpp noonu lay mel muy boole gi ñu boole seen bopp doon wenn say ko war a jiitu ko ca topp ca parce que loolu la mag ñi jàngale te loolu mooy tax dox bi maase bu kenn ku ne beroo ci ruq gis sa bopp dara du am pënday bari waaye dara du am moo tax nii kilifa yi def nga xam ni dañoo toflante kenn ku war a jiitu ña ca war a topp ca donga yi topp ca maase doon wenn say fu ñu dëgg mën buntu feeñ daam benn xakim boo xam ne bi muy dem waaw muy nodd li mu waxoon njabootam mooy moom ñeenti jaam la am ñetti doom la fi bàyyi mu ni doom yi su ma faatoo na ku ne am ñaari jaam te moom ñeenti jaam dong la am ñetti doom ni doom yi bu ma faatoo na ku ne am ñaari jaam daal di faatu ñu ni problème am na moom juróom ñetti doom la fi bàyyi ni ku ne na am ñaari jaam te ñeenti jaam dong nga fi nekk ka ca gën a tuuti ni leen mën naa koo séddale ñu ni ko neexut a séddale mun leen mën naa ko moom mu jël ñaar jox kim topp ñaar daal di wutu buum takk ci baatam takk ci baatu magam jox mag ki leen mag ñoom ñëpp nu ko nun nooy say jàpp loolu bu amul ci kër yi suñ kër yi du dem waaw bu amul ci kër yi suñ kër yi du dem waaw moom jël na ñaari jaam jox rak magam ñaari jaam léegi seen mag ñoom ñëpp mu takk buum ci baatam takk buum ci baatu magam jox rakkam ni ko nun nooy say jàpp foofu dara du fa takk te loolu rek war a am ci suñ kër yi loolu rek la sëriñ si kilifa yi bëgg ci suñ biir kër yi moom la Sëñ Tuubaa bëggoon moom la yonent bi doon digle suñ borom mi nu boole yi fi noonu la bu amul nag pënday bari waaye dara du am nu àggale ci tomb boobu nu doon fàttalante lu yomba dégg la nag ci ëtt bi moom muy ñaari tomb yi ma boole woon mooy wax ci ak taalibe
wax ci bennoo lu yomba dégg la lu yomba fàttali la ci ëtt bii ñu nekk. bu dee ak taalibe mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal. sëñ Daaru bind na li ko lëkkale ak sëñ bi waaw muy wut ngërëmal yàlla. sëñ bi tontu na kon kuy jàng ak taalibe loolu soriwut. xoolal kooku fi mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk. su fekkee sëñ Daaru daa sori ci yow nga xool njaboot gi fi sëñ Daaru bàyyi niñ doon dundee ak seeni kilifa nga roy loola yow ak sa kilifa ba tey boo ko defee am résultat bu wóor. ndax ak taalibe moom ku koy jàngale ci Daaru Njaay doo jëggaane. am exemple yépp mën nga ko jël ci njabootu kër gi yépp jarul jëggaani dara fenn seeni defin ak seeni waxin. ndax rëbb day niroog àll mooy tax mën a jàpp rab te ñoom noonu lañ dundee. danaa ko faral di wax lu bari muy waxtaan woow yi sëñ Mbay fekke woon dañ ko doon waxtaanee njàmbaarug Cheikh Ibra Fall ak la sëñ Mbay duggee ca wax ja mooy course boo fekkiwut mënoo caa jël paie. loolu nun ñëpp xam nañ ko waaye nun lii mooy sunu course nun génération bi lii mooy sunu course. kon jëli la mu waxoon def ko laxasaay takk ko sa ndigg wala bal na ci népp ci képp kenn ku nekk ci ñun ndax dajaa teg ni course boo fekkiwul moom mënoo caa jël paie waaye Babacar course bii mu fekkee bëggu ci deuxième nun ñëpp buñ porté loolu suñ kër yi dana weesu fii mu ne. kenn ku ci nekk jàppal ni sa kër yi sëñ yaa war a soññe bul xaarati ku la soññi. jàppal ni yaa war a dajale mbooloo ma bul xaarati ku lay woon naa la mbooloo maa ngi day. jàppal ni daayira bi yaa ko war a doxal bul xaarati kenn. suñ ko defee mu ne teg ca nag ni Cheikh Ibra Fall bu ma ko fekkoon pënd yu bari waaye du ma raw. loolu mooy yitte dëgg mooy loolu. te yitte jooju la Sëñ Tuubaa jàngale. Sëñ Tuubaa fekk fi yonante bi waaye ñun ñëpp jàng nañ mu bind yu say yuru ni kal ali wa sax bi sarmadan loolu yitte ko may. Sëñ Tuubaa bu toogee ba wax ni saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni xadis moom du indi réew kii bi sanad bi xadis ba lay jawale direct loolu ko may saafahani lay wax wala axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salli wa sallim ala al mukallim yitte rek ko may. nu war a doon suñ mag ñi ci yitte yooyu ndax loolu ak taalibe bi rek lay jàngale. 1946 45 la sëñ Moussa nelaw sëñ Cheikh Mbacke toog na ba 46 mu door a demaat Taïf bi mu demee Taïf sëñ Bay dafa aloo da ko faa fekk bi mu siyaaree sëñ Cheikh ba génn ci bunt bi la jàpp bunt bi muy génn ci kees gi a jàpp ci loxo bi ci des mu jàpp ko ci bañ gàcc bi mais daal ni saatu ñu defee daa soxla saatu mag ñi ànd ak moom ñi ci yor saatu génne mu ne nañ wat bopp bi te wat sikkim bi ba àdduna sosoo ba léegi ku fakkastalu ni seex a ngi door a ñëw waaw daal ni bopp bu weex tàll ak bi jaaw sikkim bu ni lëyi nu la sëb sëriñ di ñemee ba di la liggéeyloo loolu ba ak taalibe ndax mën naa jur suñ ja waaye gis nga méthode bi mu jëfandikoo ngir bëgg a liggéey parce que lan mooy liggéey moom mooy avantage am liggéey mooy avantage am ndax daan wax ni baara njinne boo amee ngor ku ko ne yan ngi dalaa war a fay ndax moom ci yan lay dund moo tax ku ko mos a indil ndigal lu jóge ci sëñ Cheikh mu neexal la ndax di la wan ne la sawar naa ci noonu ab cotisation donc da nga koy jot li membre mu meccitu waaw mbaa nga jub ko mu ni fes ndax xam ne ab cotisation ngay laaj si te xamul ni li ngay laaj moom ci bàmmeelam la jëmul yow ci sa compte de
ci moom ci kontam la jëm moo di la daw ba pare ni daa bëgg ko dimbali ba pare nag la mu naan man murid saadix la ndax naxut boppam. nga xool ñoom fi ñu nekkoon. Assane Diop Kumba Paate taalibe maam Rawaan Ngoma conseil privé ci la bokkoon da doon xaritu sëñ Cheikh bu ñëwee ci kër gi day summi boppam wekk jël turkib sëñ Cheikh sol léeg-léeg campagne de lii bi sëñ Cheikh toog ci lay toog sun murit gi ñoom miinuñu loolu ñu di ko jàmbat sëñ Cheikh xam ne bu leen bàyyee danañ ko toñ-toñal ba mu dem te Assane ko amal njariñ sëñ Cheikh la ndax ci conseil privé la bokk te boobu Sénégal amaguñ indépendance te bari na forage yu fi am yoo xamante ni Assane moo ko lijjanti sëñ Cheikh ni leen ni may def comme neexut booy boo nga dem yéen ñëpp bu ngeen àndee li ngeen may jariñ li ma Assane di jariñ ko ëpp ndax li ko Assane di jariñ population bi dañ ko soxla te mun ñu koo ñàkk te moom mënu leen koo defal te moom mën na ci dara xam nga lu ci sëñ bay duggee yow kat suñ sëriñ daa wax ni li nga ko mënal nun mënaloon ko fuñ taseeti maa la ameel junni fuñ taseeti rek maa la ameel junni ndax suñ sëriñ daa wax ni li nga ko mënal nun mënaloon ko kon kooku lam man diggam ak sëriñam du ca wagu dara loolu ab jàngat la boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel suñ diggante ak jëwri yi nu suñ borom booleel li leen di may ndam ci tool bi noonu la nu def ca suñ kemt layal kàttan te loolu jëmmi yàlla dong ko tax ñu di ko def jëmmi yàlla képp tax ñu di ko def te loolu lu am solo la lu mat a bàyyi xel la yu bare bari yoo xamante ni mën nga ko jàngat ci dunduk sëñ Mbay yoo xam ne positif la lay dolli yitte ju kawe la lay dolli sa digg ak sa borom te boo demee fa taxoon ngay jóg da nga xam ne am nga dara te loolu rekk la bëggoon da am na mbokk moom doon waxal mu naa ko kon xam naa fan yi bu jàllee danaa la fekk kër ga mu ne ko subhanallah nun dëkku na ca kër ga nun fu ndigal ne rek fa lan dëkk waaw fu ndigal ne rek foofa lan dëkku na ca kër ga kon ab dal la ko teg rek boo xam ne dafay teg yi bagaasam waaye fu ko ndigal fekk mën naa bañ a del siwaat yooyu ay taxawaay la yu am solo yoo xam dañ caa war a roy ngir def ko njaboot gi bokkal sëñ Daaru Asan ñoo jiitu ci ay taalibeem laxasaayo ndam lu mu am ñoo ko liggéey ndax seenu nangu nun nu war caa roye wóof njaboot gi ni suñ waajur yi bàyyil ci suñ biir kër yi ñu war caa roye lool war caa roye itam dimbali suñ kilifa yi seen njaboot yi njaboote ñu bañ leen a tàqale ak ñoom loolu dañ ko caa war a roye bu baax a baax ndax ñoo jiitu ci taalibe yi sëñ Daaru ci yóbbu kër gi fi mu àgg waaw ndax boole seen bopp soxlatuñ dara boo leen gisee da ngay defee ni taalibe yi sëñ Mbay lay te noonu lañ defoon ak sëñ Abdou Khadir noonu lañ defoon ak sëñ Fallu waaye daa gën a fese ci sëñ Mbay ñoom ñëpp sëñ Mbay di boroom xam-xam ba pare mujj mel ni ab daanukat te li muy def lépp nag ci xam-xam la koy teg waaw ndax jàng la def jàng ñi ko ci raw ciw jàng moom bariwul gis naa ay way yu way sëñ Muusaa ci arab te arab yu xóot ci la ko way moom jàngantuwul te buñ lay nettali mbiram da ngay defe ne ab daanukat la waaye daanukat bu tegee ci kaw sariya ndax musta jaawale ak diineem ak dara waaw mooy boo demee gedde daqquñu koo jaamu yàlla boo demee Baay Faal nga mënuñu ko ci liggéey te looloo yoon wi yooyu mooy moom lañ war a jàngat ngir suuxate ko sunu taalibe bi te wala bal na ci góor ñi wala bal na ci jigéen ñi yoon wi moo amut li may jigéen a tax amut su ma doon góor a yooyu daf ca mat a bàyyi xel sëñ mu njaay sa biir kër Cheikh Mbay gi rek jigéen ñuy bale di bale nii ba jub ko xamewuñ ko sax kenn ki day moroom ñi ne ko sëñ mu njaay la ñuy fëndal nii ñu ne ko sëñ bi noo ngi jéggalu mu xalangu ci suuf xalangu wala li ngeen def du dara xalangu la def ba pare jóg toogaat ba pare nag doon leen ca lu tax ñu gën a sawar waaw mu ni leen suufu Tuubaa dana may nit loo xam ne dañ yaakaar ni sëñ bee ko jox te bi mu koy am sëñ bi yëgu ko suuf see ko jox suuf si kon kooku am na dégg ci biir suuf si
bokkoon ci it ca mag ña newoon ca gamaat ba muy gamaatu jumaa ji biñ ko sëñ Moussa di tabax da ca bari ñoo xam ne ñoo mën a yem bu tàngee dañuy daw sëñ Moussa wax sëñ Mat Sall ni ko wutal ma fukki góor ak ñaar yoo xam ne bu ciment bi tooyatee duñ fi jóg te ciment bi jeexul ndax Layti Njaay da ko ni ciment du tooy ñaari yoon sëñ Mat Sall daal di bind boppam doomi sëñ Adama Sall bu ndangoo daal di bind boppam bind sëñ Mun Njaay Asan bind Mor Fall Beyti bind Mat Jóob Ilias bind sëñ Mor Jóob Ndaama maam Adama Gueye ba ñuy fukk ak ñaar ma nga woon ca gamaat te teewu ko doon li mu doon teewu ko doon doomi sëñ Daaru Asan teewu ko am martaba bi koy suñu borom jox daraja ji ko suñu borom jox teewu ko na am toog nag sëñ Mor Fall Beyti ca gamaat ba daal ni sëñ Mor Fall kaay ma may la soxna sëñ Mor Fall ni ko man damaa yor lu may def ci soxna mu ne ko tibbal ciment jox ma te fekk boobu seen soxnaam su tollu diggante la mu ne ko may naa la lim am lu ko xamal ni jigéen la tolluwaay la seen diggante ak seen borom la loolu yow sëñ Abdourahmane noonu la dund xaalis moom du ko def ci poos mooy yëgalu ko yaram te bari na fi mu doon nii lu mu financé ci biir dëkk ak sëñ bay waxul fu mu soxlaa ci roon ngeganaay bi rek lay lam waaw mais jàppoon na ni sax poos moom yàpp rek la war a def ndax nee na poos deful lu gën dibi moom poos moom deful lu gën dibi waaye xaalis moom ci roon ngeganaay moom warut a dem ci poos mooy deful xaalis muy dara ndigalul sëñ bi rek ci lañ ko war a delloo loolu mat naa bàyyi xel sëñ Abdourahim mii Daaru Njaay toog na fa ñu fekk ko ni ko Abdoul Ahad nee na mi ngi ci bunt bi Sëñ Blaat day sàllalu boppam ndege moo ko sëñ Murtala ànd bi ko tali bi déeyee bi mu ne bërit turki bi mu soloon la xotti ci suuf laxa saa yoo ko door a génn loolu ak tali bi lay jàngale waaw tali bi dong lay jàngale yooyu moo mat a bàyyi xel njaboot gi ñu fi bàyyi it ci loolu rekk lañ nekk la leen waajur yi bàyyi woon dara wàññiwuñ yokk rekk lay def loolu nag noonu dañ caa war a jànge waaye waruñu nu koy nettali naan eskay ak fettasu sëñ mu njaay seen tawatam ji ko génne àdduna indi nañ ko ceeb ni ko sëñ Mbàkke la ko jox ndax yërëm ko ci ñàkk a lekk gi waaye dañ leen diw leen ma ko ab ceeb moom bu ñu la ko diwee du la jariñ dara waaye sëñu koo delloo ndax liñ ne ko sëñ Mbàkke la ko jox mu ne nañ ma ko diw kon gii kër de su fi jàngale ak taalibe te mag ñii ne fi waaw bi ñuy defaraat tokkoor bi rek ci njiitu sëñ Médiasa sëñ Fallum sëñ Moussa ñëw na fa xool visite liggéey bi bay dem tasanteeg sëñ Abdourahmane di tàggu sëñ Mandiaye naa ko damaa bëggoon a dem ba wetti Daaru Njaay sëñ Fallu dégg loola daal ni ko man ngaa dugg sama oto ma yóbbaale ndax Daaru Salaam laa jëm su ma demee léegi mu wàcc ma continuer yóbbu la fanweeri junni la wàññi ni ko maa ngi tube baatu goog yi nga dégg sama soxla bay xalaat di ma yóbbaale noonu danga naan demal sëñ bi ne ko na ma amal woto waaw wala sëñ bi romb na ma damaa bañ a yóbbaale waaye gis na ma da nga koy kaas kon yooyu moo mat a bàyyi xel bu dee mbooloo mi moom nañ ci continuer jërëjëf daayira yi nañ ci continuer nañ ci gën a góorgóorlu nañ soññee bu baax a baax daayira ñett rek la am kenn ko ñenn ñoo xamante ni ñooy gaynde yi ñooy ne ci bopp bi ñooy xalaat yu baax yi ñooy sacrifier seen bopp ngir daayira bi dox ñooñu minorité lañ néew lu tuuti lañ am na ci ñeneen ñoo xam ne foo yëkkatee lu baax danañ daw ñëw moom doo dem wacc leen amuñu dara jay xalaat nag waaye foo xalaatee loolu baax ñun la saa yu noo koy ànd ñu dem am ci ñeneen ñoo xam ne am ndiiraan lañ saa yoo wootee ñu daw ñëw waaye dañuy ruusaanu ba jeexaat tàkkatoo mën nañoo xotti tëni bu yees tàq maam ay daayira niti événement dong lañ événement daal moom kenn du leen dàqu tëni kenn du leen gën a safub gom waaye duñ cotiser duñ la ci defal dara fajar teel ñu lem seeni bagage dem am ci ñeneen ñoo xam nag ñoo yées moom ci biir la ñuy ne naan dégg nga sa waay ni mu waxee tey bu subaa bu ko waxee danaa la ko tontu man xam naa man lay jéem a gaaruwaale waaye nangam ak ki nangam ñooñu ñoo yées ci daayira kenn ko ci nag yaay xool yooyu boo ci doon tun daayira yi mën naa dox nañ soññi njaboot gi te xiirtal ci gone yi te nampatal leen ko te boole suñu bopp ñi yàlla man loo dara nañuy jëf fu gën a kawe fi ñu nekk noonu même buñ mënta teew ci basang it nañ daje ñoom ñi yor xaalis te bokk ci biir kër gi nañ daje doonu kuréel nga xam ne saa yuñ dikkee ak seen loxo noonu liñ bëgg a def danañ ko def parce que xëy na ku leen baas la woon da nga indi problème waaye am na koo xamante ni baas dong la man boo ko laajee xaalis da ngay indi jafe-jafe kon kenn ku ci nekk daa am lu man li wolof yi wax nag mooy jaaykatub ganaar su fekkente ne ni dunqoo mi rocc di jurgóotoo moo koy xañ bénéfice booy ba mu tëdd te xam ne daa wërta am dara
nañ leen góorgóorlu noo ngi wàcce foofu suñu kàddu noo ngi jéggalu bu baax a baax yal nañ suñu borom boole dimbali te defal nu tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ahmadou ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo boobu nga xam ne moom nga àndoon ak ñun mu mel ne kenn doyulut bëggoon nan nga wéyal ba ca kanam waaye mu mel ne waxtu yi moo guddi lool ñu ngi lay sant bu baax a baax mel ne waxtaan wi amul leen des ci war a dolli sax ndax leer gi moom foo ko natt weesu na ko waaye mel ne feeñ na ci waxtaan wi rek solo bennoo wax ne mënees na koo jàppee sax benn ponk ci ponk islaam yi ndax fi suñu borom waxee ne julli leen woor leen ba noppi teg ci ne da ngeen boole seen bopp kon boole suñu bopp kon day doon loo xam ne mënta ñàkk waaye mel ne feeñ na ci biir waxtaan wi solos bennoo ci njariñ li mu am ci daaira nga xam ne daaira daa bokk ci li nga xam ne day gën a dooleel ak bennoo ci mbokki taalibe yi mu mel ne képp koo xam ne bokk nga ci benn kër gu mënti doon ci buntu kër yi Serigne Touba yëpp lay gën a yombal nga mën a bendoog say mbokki taalibe mooy nga dem bokk ji ca daayira ya nga xam ne ñoo nekk ca biir kër ga ndax daayira ba day tax nga fekkante fa ak say mbokki taalibe yoo xam ne yow ak ñoom yéen a bokk benn pas-pas bu ngeen bokkee daje ca daayira ba solo sa nga xam ne si ne mooy génn ca daayira ba kenn mënta natt solo sa fa mu toll ndax solo sa bokk na ca mooy lépp lu ñu soxla ca njaboot ga lépp lu sëriñ bi soxla day yomb lool ngir ñu jëfe ko ndax day fekk mbooloo mi daje nañu ba pare fekk xoli ànd nañu lu sëriñ bi laaj ñu joxe ko lum ne nangam nañu ko defee kenn du xaar sa morom day fekk ne ñëpp takku nañ ba noppi kon ak bennoo moom ci daaira daane ko doy na ci misaal kon loolu kon bokk na ci li nga xam ne si ne feeñ na bu baax a baax ci solos waxtaan wi ñu ngi sant sëñ Ahmadou mu mel ne waxtu yi moo guddi lool moo tax daanaka waxtaan wi soxlawul ñu ciy dolli leneen loo xam ne si ne daanaka day gën a lëntal kon ñu ngi sant bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom mu yokk xam-xam bi te wéral ay cëram te may ko lépp li mu yéene ci toolub Serigne Touba bi suñu borom may ko kàttan gu ko àggalee ci sagom ci barkib Serigne Darou Assane ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne teew nañ fi ñëpp tàmbalee ko ci kilifa yi nga xam ne teew nañ fi njabootu Baye Serigne Diaw Mansour mi nga xam ne ñoom lañ jagleel bés bi ñuy ziyaare xalifa bi Serigne Cheikh Diaw waaye itam ziyaare Serigne Mamour Diaw mi nga xam ne moo jiite délégation bi ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp ñi ngi siyaare itam njabootu Serigne Darou Assane gi nga xam ne teew nañ fi mel na ne buntu kër yëpp ñoom ñëpp kenn desut ñoom ñëpp ñëw nañ ci jotaay bi waaye itam sant daayira yi nga xam ne ñoom it ñoo aju ci kër Serigne Darou Assane gépp soxlawul ñuy tudd benn tur ndax ñoom ñëpp teew nañu ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm ci turu jëwri ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñu ngi taxawlu foofu kon jox Serigne Cheikhouna mu wéyal li des ci waxtaan wi wasalaamaaleykum wa rahmatullah saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye